يا من يروم سبيا لسيق أحمد بنبا رمت الموال فسلم لسيق أحمد بنبا ما ولدت قط أنثى. jërëjëf sëriñ bi waxtaan bi am na solo la nga teewlu nga ko dañ ci mën a jëriñu bu baax a baax ci naka nga mën a def ngir gën a rafetal sa taalibe ngir xam lan mooy ak murit la ca bokk ak la ca bokkul ak la koy yàq ak lu ko yàqul kon loola leeral na ci lu baree baree bari xëy na waxtu bi nag xat na te wax ji leer na leeraay boo xam ne lu jar di ko commentaire kon dañuy wàccee kàddu gi rek di ko sant moom bu baax moom suñu Mbàkke Jóob te di ko gërëm te di ko ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala dolli xam-xam bi gën a leeral kàddu gi di kóllëre gi ñu fasanteeg moom ak suñu borom sàmmal ñu ko ci daraja yi Cheikhina Ahmadul Khadim ci barke ki tax ñu dajee fii di Cheikh Ibrahima Diop Almasari yi kon dañuy delloo kàddu gi rek sëñ Cheikhouna Dia mu wéyal programme bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Serigne Mbacke Diop yi am na solo lool yaa ngi suñu borom may ak dégg gu topp ginnaaw loolu ñoo ngi siyaare mbooloo mi yëpp mi fi teew di sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo ñu may ñu fekk waat ko te tal ko santaat Seydina Ahmadul Xadimi sant xol sant boo xam ne am na fu muy tàmbalee waaye am fu muy yem di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba lépp loo xam ne mooy ay naalam ak i yéeneem ci liggéeyal maamam ji mu def kan koo soobee ñaari ko moom di siyaare mbooloo mi yëpp di ñaanal Cheikh Ibrahima Diop Almasari radiyallahu anhu di siyaare bu baax sëñ Cheikh Ibrahima Diop xalifa Cheikh Ibrahima Diop Almasari moom mi nga xam ne moo fi toogal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba yéeneem ak bëgg-bëggam ci taalibe yi ak ni mu bëggee liggéeyal maamam ji ñu ànd ko moom mu def ko nu mu ko soobee te ñu ànd ko moom di ñaanal tamit njabootu Cheikh Ibrahima Diop gépp di siyaare bu baax Serigne Bayla moom mi nga xam ne mooy jëloon si Mbacke Kalsaan di siyaare tamit njabootu Cheikh Ibrahima Diop gépp xam naa dañuy gàttal ndax buñ guddilee rek waxtu yi dañoo xoj mu mel ne dañoo bëgg a présenté ñi nga xam ne ñoo fa war a jël kàddu su paree ñu continuer liggéey bi ku ci mel ne Serigne Mbacke Mani Diop dina fi jël kàddu su paree Serigne Abdoul Ahad Diop moom mi nga xam ne moom lañu dénk suñuy koppar dina fi teew leeral ñu liggéey bi atum 2023 bi maam liñ ci xam ne si moom lañ ci am ci wàllum xaalis lépp ak li ci ak li si jot a génn su paree Serigne Mouhamadou Diop président daayira bi dina fi jël ay kàddu su paree Serigne Bàcci Diop moom Serigne Bayla moom Serigne Mbacke Kalsaan dina fi jël kàddu ci kàddu Serigne Bayla da koy jëlee su paree Serigne Abdou Wahab Dia dina jël kàddu ci kàddu taalibe yi kon xam naa dinaa wàcce kàddu yi jox Serigne Mbacke Mane su paree ñu ko ni liggéey bi balaa boobu rek ñu fàttali leen siyaare daayira bi bu dee ci wàllum góor ñi 4000 la képp ku ko joxe Serigne Mbacke Mane ngi nii bu dee wàllum soxna yi soxna nga jóg nga nele bu dee ci wàllum teg yi góor ñaari junni la jigéen junni képp ku ko joxe Cheikh Mbacke seen nii nii ak Serigne Bayla Diop bu dee si wàllum soxna yi ci ña nga ne bu dee ci wàllum carte membre yi mi ngi nii ma takk ñaar téeméer lañ koy wecce ko mooy tax nag ñu xam ne yaa ngi ci biir daayira di liggéey képp ku ko takk day wane ne maanaam yow yaa ngi ci biir daayira bi kon képp ku ci amagul nga wut ko ñaar téeméer lañ koy wecce ko kon damay wàcc kàddu yi rek jox suñu Mbacke Mane su ko defee ñu wéy liggéey suñu Mbacke Mane bismillah. wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa salama tasliman Serigne Cheikh Ibrahima Diop xalifa bi Serigne Cheikh Ibrahima Diop Almasari
sa taalibe yi ak sa mbokk yi ñoom ñëpp ñoo daje fii tey ci Touba Massar di la siyaare di la ñaanal yàlla suñu borom guddal soo fante wéral la bu ko defee ànd koog mbokk yëpp rek njabootu Cheikh Ibrahima Al-Mashari gi ñëpp teew nañu fi Serigne Bayla Diop mii xalifa Serigne Mbacke Diop Karsane yebal na fi doomam ak rakkam di jëwriñam di Serigne Cheikh Bàcc Diop Serigne Cheikh Bàcc Diop mii rakkam tam teew na fi naka noonu Serigne Cheikh Ibrahima xalifa Serigne Mor Ndar teew na fi Serigne Alhaaji Diop xalifa Serigne Mahmoudan teew na fi Serigne Cheikh Ibrahima Diop xalifa Serigne Moudou As Diaw ak njabootu Serigne Moudou As Diaw jëpp góor ñi ak jigéen ñi teew nañu fi Serigne Cheikh Ibrahima Diop xalifa Serigne Mbaye Binta Diop chef de village su quartier bi teew na fi magi taalibe yi teew nañ fi al imam Moustapha Diop teew na fi magi taalibe yi mën ngeen tudd Serigne Abdou Wahab Dia Baye Mbacke Cissé Serigne Morom ak ñi ñu àndal ñoom ñëpp teew nañ fi naka noonu magi taalibe yi ci soxna itam teew nañu fi taalibe yi nekk ci biir réew mi ñëpp teew nañ fi dëkkandoo yi teew nañu fi Serigne Abdou Sakkoor teew na fi ak njabootu Serigne Cheikh Abdou Wahab Diop yëpp soxna naka noonu dëkkandoo yi ak wëllëre yi ak am di jàmm yi ñoom ñëpp teew nañu fi naka noonu wàllu soxna itam soxna Boussa Diop bi nga xam ne moo mag ci sëti Cheikh Ibrahima Al-Mashari bi teew na fi ànd ak mbooloo mi soxna Khady Ndindi soxna Boussa Abdou ak soxna Bintu Diop ñoom ñëpp ànd nañoo seen rak teew fi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen dalal jàmm di ñaan yàlla suñu borom siyaar bi ngeen yàgg koo def bu baax a baax a baax loolu wéyee nag ñi ngi teew fii ci kanamu sëriñ bi bëgg a jokkoonteeg taalibe yi ay kàddu li ci jiitu mooy nañu fonk daayira bi ndax comme daayira bi lañ ci am ndigal sëñ bi moo ko santaane képp koo xëy ne aju na ci Cheikh Ibrahima Diop Al-Mashari wala nga nekk ak noo mën a demee ci moom rek ñu ngi lay woo nga jàpp ci daayira bi fexe cee bindu bu ñu wootee nga teew suñu laajee nga joxe ndax ab taalibe amul lu dul kër sëriñam bu ko defee daayira yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba wala ñu nekk ci Sénégal ñoom ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo bu ko defee daayira waaw bu ko defee sëriñ Abdou Wahab Diop xalifa sëñ Cheikh Diop Karsane ñëw na fi ak njabootu sëñ Cheikh Diop Karsane gépp góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi wax dëgg yàlla am positif lool barkeelu joxe fi barkeelu bu am solo boo xam ne wax dëgg yàlla moom gàcceel na daal taalibe yi ndax barkeelu bi am na solo lool jógee ba Karsane ñëw teew fi sëriñ Alaaji Diop mais may wax tam moom tam jógee ba Ziguinchor mooy xalifa sëñ Mahmoudan siyaar bi rek moo ko yëkkati loolu moom du ma naw la ndax nit la mu am su xewlee fu mu ko fekk rek su mënee ñëw dafa war a ñëw bu ko defee bokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ñoom ñëpp tam ñu ngi leen di sant di leen gërëm te njiitul ña nekk Europe di sëriñ Modou Tall ak ñoom nekk ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñi am na ñu fi teew waaye ñoom tam ñu ngi leen sant di leen gërëm seen barkeelu yi ñoom ñëpp ñëw nañ ci sëriñ Modou Maam Sey Diop ak sëriñ Badane Kade ak sëriñ Cheikh Tall ñoom yàlla def na teewe nañ jataay bi bu ngeen eggee jàmm seen mbokk yi ngeen nekkal ngeen santal ñu leen gërëmal leen xam ne jàpp nañ ci liggéey bu baax a baax naka noonu bokki taalibe yi nekk Amérique ci njiitu sëriñ Daayira Diop ak sëriñ Moustapha Diagne naka noonu ñi nekk Afrique ñoom ñëpp seen i barkeelu teew na kon nag ñu ngi tàllal loxo daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi muy daayira sëriñ Cheikh Diop xalifa sëriñ Cheikh Diop sëriñ Cheikh Ibrahima Diop mi nga xam ne sëriñ Serigne Diop ak sëriñ Abdoulaye Cissé ñoo ko jiite naka noonu daayira sëriñ Abdou Wahab Diop bi nga xam ne sëriñ Cheikh Aïda moo ko jiite ak daayira sëriñ Bayla Diop bi nga xam ne sëriñ Ibra Laal bokk na ci ñi ko jiite ak daayira sëriñ Cheikh Bàcc mi nga xam ne sëriñ Mori Tall ak sëriñ Xaalim Cissé bokk na ci ñi ko jiite daayira yooyu yëpp dañ leen di tàllal loxo bu ko defee ñuy déggoo di waxtaan bu ko defee ñu bañ a umpalante daal ba lépp lu xew ci kër gi rek su eggee ci daayira yi rek ñoom ñëpp ñu mën koy yëgandoo bu loolu mooy itam barkeelu ñi nga xam ne ak addiya yi nga xam ne sëriñ bi da koy laaj mu jëm ci sëriñ Muntaxa Mbàkke ñu ngi koy soññi bokki taalibe yi ndax wax dëgg yàlla at dañu koy laaj te sëriñ si moom seenu laaj bëriwul waaye bu ñu santaanee rek ñu ngi koy jottali taalibe yëpp fu waaye mën a nekk rek yaa xam fa nga yóbbu sa barkeelu nga yóbbu fa ndax la 20 mars lañ ko war a yóbbu te sëriñ si dañ ciy sonn lool
ndax wax dëgg yàlla la ñuy yóbbu am na ak takku na te li taalibe yi indi néew na kon nag na ci taalibe yi gën a jàpp kenn ku ne fa ngay yóbbu sa barkeelu rek yooyu yóbbu ko bu dee ci xalifa bee ñuy jox seen barkeelu nañ ko waaj teel koo indi bu dee sëñ Bayla Jooba ñuy joxe nañ ko waaj teel koo indi bu dee ci sëñ Bàcc ñuy joxe nañ ko waaj teel koo indi bu dee ci sëñ Cheikh Abdou Khadre Diop sax moom dañoo am ndigal ci moom parce que ñoom dañu koo sant ne nañ ko laajal waaw sëñ Cheikh ay dañuy kon nag képp ku fay joxe rek na nga fexe ba sa barkeelu teel a ñëw bu loolu jàllee tam ñuy sant mbooloo mi di sant njabootu sëriñ si ndax njabootu sëriñ si dañoo ànd ak ñun liggéey bi muy ku mel ne président bi di sëriñ Mourou Diop ak vice président bi di sëriñ Mbacke Diop bu ko defee sëriñ Fallou Diop mais di doomi sëñ Bàcc tam wax dëgg yàlla am na positif ndax groupe yi nga xam ne moom la ubbi ci waxtaan sëñ Fallou moo ko ubbi man dama cee nekk nii di ci lang-langi rek waaye sëñ Abdou Diop mais sëñ Fallou Diop mais di doomi sëñ Bàcc moo ubbi groupe bi ñu ngi ko ubbi 2018 le 6 mois 2018 groupe boobu nag dafa am solo lool ndax képp ku bokk ci kër gi war nga cee bokk ndax lu ñuy waxtaane ci kër gi mu bañ daa ump fi toll ñu bëree dañ leen di jëkkuñu siyaare bi waaye bu ñu bokkoon ci groupe bi wala ñu nekk ku bokk ci groupe bi lu xew ci kër gi ñu yëg ko te groupe boobu tam 2010 ba léegi ak gi ma ju jot dañ ciy wàcce kaamil alxuraan boobaa léegi nag nombre li kaamil yi moom takku na lool xam naa nag teg tàmbali ba moom la gars yi gënoon a posté bi jox ko itti lool ndax fi ñu toll nii ba daal kaamil bi ay àgg day xaw a yeex bu ko ñu soññiwaat ñi nga xam ne ñoo yore daari kaamil ci am ci ay jukki ñu gën cee taxaw bu baax a baax a baax ndax loo xam ne bu ñu ko tàmbalee léegi juróomi at wala juróom-benn ajjuma ji jot mosuñoo jëlee benn ajjuma ak kaamil yooyu ñuy wàccee nag dañ koy def addiyee Cheikh Ibrahima Almachari ak mbooloom taalibe ak soppam yi nga xam ne ñoom la ñoo jiitu ji ñoom lañ ciy ñaan soxna xëy na ndindi mee alxames ji jot day joxe ay dog bu ko defee jigéen ñi ak góor ñi ànd di ko ñaan ñu koy ñaanal suñu way dawle bu ko defee ñëpp jàpp ci lépp lu waaye xam ci lu baax loo xam ne dana jariñ aji dawlu bu alxamesee mën nga koo def ay ñaan bu ko defee jébbal ko aji dawlu yëpp ndax loolu buñ ko tàmbalee léegi mën na juróom-benn at bu loolu wéyee itam ñu ngi sant soxna Njóoba Gaja mi nga xëy ne dafa am poste lool tudde boppam Baye Fallou Cheikh Ibrahima Diop Massa dafa di liggéey bi ñu liggéey taxaw na ci lool jàpp na ci lool ak soxna yi nga xam ne moom la nekk moom mi ngi wër di laaj ak ñi koy jox ñoom ñëpp la ñuy sant bu loolu wéyee itam soxna yu mag yi nga xam ne dañoo nekk fii ci Touba Massa di bale jumaa ji ak li wër jumaa ji ñu ngi leen di sant di leen gërëm ndax bi siyaar bi jub see lu ne suñu xel dem na ci suñu xel dem na ci ndugg bi suñu xel dem na ci café gi suñu xel dem na ci ndox mi waaye bale pénc bi kenn la ci xelam dem parce que pénc bi fekk na ko mu set wecc kon nag ñu ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom guddal seen fan te wéral leen waaye ki ngeen di liggéeyal nag moom kooku moom moo jara liggéey ndax mooy borom bi tabaaraka wa taala borom jàkk ji borom jumaa ji wax dëgg yàlla fii bu neex foo ne fa la neex xalangu xam na loolu lu rëy na soxna yeneen yi nga xam ne nag ñoo nekk ci kàttan itam di bale mbedd bi ñoom tam ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay bi am na solo lool bu ko defee ndax loolu moom borom dëkk bi ngeen di liggéey kon nag xam naa waxtu bi dafa xoj waaye bu loolu jàllee rek ñuy sant ki nga xam ne moo fi doon def waxtaanam am na solo lool at yi yëpp noonu la demee woon daaw sëñ Cheikh Lo moo ko defoon daaw sëñ Mahadi Diop moo ko defoon ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla suñu borom daal fu waay mën a dem na nga yóbbaale ne daayira bi Cheikh Ibrahima di Almachari bi sëriñ Cheikh Ibrahima Diop xalifa moo ko santaane woon bu ko defee taxawal nañ ko fu waay mën a nekk moo xam nga nekk ci biir réew mi moo xam nga nekk bitim réew moo xam nga nekk góor moo xam nga nekk jigéen ñi lay tàllal loxo nga ñëw bind ci daayira bi di joxe tegi daayira bi bu ko defee lépp luñ fi woote ku mën a teew mu teew ndax loolu moom mooy suñu te lool bu ñu sañoon daal suñu wootee kenn dina yëguma ko kon nag réew mi yaatu na sëñ Cheikh Ibrahima Diop taalibe yi takku na waaye yenn saa suñu wootee pour am mbooloo rek day jafe lool kon nag ñu ngi sant comme mbooloo mi yëpp rek di leen gërëm di leen ñaan yàlla suñu borom jàmm ak xéwal sutura yàlla na yàlla ku fi jóge daal lépp looy jàmbat lu métti ci yow wala loo doy waar yàlla na ko yàlla saafara ci yow kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatulah ñëw xam naa kon dañuy wéyal programme bi rek ñu jox sëriñ Bàcci moom mi nga xam ne moom yow kàddu sëriñ Bella mu wax ak mbooloo mi su ko defee ñu continuer. bismillahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu turu sëriñ Bella Diop tey sant suñu borom tabaaraka wa taala ñi nga xam ne moo ñu mayoon ñu teew ko daaw mayaat ñu teew ko ñaan mañu ko at yu bare ñu fi ñëw di fekk si kàtt yi moom kàddu cant la rek ndax dañoo ne ci ndigal na suñu borom mooy jullit yu booloo nekk benn
rawatina ay mbokk suñu borom digle ci lu baree ba dëgg la dañuy dajale lépp am na solo mais mbooloo mu daje bi moo ëpp solo ci suñu borom jëf yi doog cee topp jëf yi dafa am solo kon sëñ bay laa ne ni di nuyu yéen ñëpp ñu fi teew ñëpp ak ñu bëggoon a teew ci teewuñu su ma waxee nag kàddu sëñ bay la waa mi ngi ci biir ndax ci gannaaw sëñ bay laa topp sant nañ yàlla nag ñoom lool kër sëñ Ibrahima Massa ndax kër goo xam ne wenn say la sëñ Cheikh Ibrahima mooy sëriñu sëñ bay laa laaj bi ay xalaat sëñ bay laay sama sëriñ bu dee maam Thierno bi sëñ bay laa la jëm moom daa mel ne kon wenn danka mboow lu jaxe muy kër goo xam ne boo yendoo kër sëñ Cheikh Ibrahima boo ñëwee ci man wala sëñ bay laa da nga naan kër sëñ Cheikh laa yendu loolu butu te loolu bari wul kon loolu ñu ngi koy sant yàlla mi nga xam ne moo ñu boole loolu asalaamaaleykum wa rahmatulah. kàddu yi am na solo lool macha allah yàlla suñu borom yokk safan bay jëpp yër ju am ci liggéey sa maam nga def ko na nga ko bëgg ndax wax dëgg yàlla posté feet ràññee ko noonu loolu ndax day ñëw sa fee dina fekk dafa defee réunion bureau te bu ñëwee da nga ñuy wax lenn la liggéey moom mi ngi noonu rek kon jërëjëf kàddu yi am na solo lool kon xam naa dañuy jox Baye Abdou Wahab Dia ci kàddu taalibe yi su paree ñu doog a jox sëñ Abdoulaye Diop. rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad sallam mbokki taalibe yi mbokki jullit yi am na di nuyu ñeen ñëpp di leen siyaare ci kenn ku ne turam ak santam te tàmbalee nuyoo bi ci kilifa gi toog muy sëñ Cheikh Ibrahima Diop toppal ci njabootam bi nekk ci gannaaw gépp tey sant lool di bëgg lool ci kàddu yi sëñ Bàcc wax léegi nga xamal ne kër goo fi gis mu raw ci loolu la rawe takkatoo doon benn mbooloo mu ànd lu ñu jëm mën ko lu ñu dab jot ko lu ñu wëtti wàccee ko kon ànd rek mooy la am solo yàlla na ko sama borom yàggal te yàlla bu seytaanam wàll kon bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di soññ suñu bopp te di leen soññ ci liggéeyu Serigne Touba bi liggéeyu Cheikh Ibrahima Diop Massar bi kàddu gi Serigne Moustapha Abdoul Khadir di faral di wax Serigne Touba laa doon liggéey ba sama morom raw ma bët mosu koo gis noppi mosu koo dégg loolu lu faral di wax li ci ay waxtaanam kon te kër goo fi gis la fa nekk taalibe yaa ko fa def kër gu fi jiitu ay taalibe ma takku kër gu fi def gannaaw ay taalibe ma yàlla su wax rek la ku fa góorgóorlu bu baax te kenn ku nekk fas yéene soññ sa bopp di ko soññee say morom rawatina ci barab bee suñu bi di jëntoon ba jot ci ñii sëru fa pénkum sëñ Ibrahima Diop Massar war nañ ci dolli ab taxawaay ak ku takku damaa defe na nag dana ci baax woote fa bés boo xam ne bii day wax képp koo mën a teew dafa teew te ñëpp xam ne dafa nekk gis liñ fay def loolu dana baax loolu soññi bi loolu yéen ñi nga xam ne yéen yor liggéey bi maa ngi leen ñaan ngeen xalaat ci seen bis bu koy mën a def woote fa bés képp ku yaakaar Cheikh Ibrahima Diop Massar dafa ñëw bu ko defee loolu dinaa doon ak soññee dan gis nga dafay def ndax man ñu koy wax ka tur dama góof xam nga moom dafa nekk kon loolu dana ci baax loolu rek laa noonu gannaaw waxtu jot na loolu soññu suñu bopp rek soññ ñëpp ci liggéey bi nga xam ne moom rek la nekk liggéey Sëñ Tuubaa rek la nekk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu taalibe yëpp di siyaare sëriñ bi di xamal mbokki taalibe yi itam ñi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi di leen xam ne suñu xol sedd na guy ci taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen ci te
ànd koog ñun nga xam ne fu ñu teewut tamit da ngeen fa mën a teewaale nu fa loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax rawatina sëñ Mbàkke mi nga xam ne moo topp ci man te su ma fi nekkut moo fay nekkal ma fa kon ñoo ngi koy sant bu baax di sant itam mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sa taxawaay mooy lu doxal liggéey bi nga ciy xalaat di ma woo di ma wax say xalaat loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax ndax liggéey bi moom kenn mënul dara waaye nag yéen moom wax dëgg yàlla bu caaxaan jeexee dëgg des ñu ci bari seen jaan wàcc na ndax bu seen jaan wàccu te li ko tee wàcc bariwul ndax koo xam ne boo ko woo mu ñëw lu dem mukk te neewoo ko demal soo ko laajee alalam mu jox la ko ngir yàlla te du xool foo koy dugal ko bu juree doom jox la ko wala mu tudde la ko kooku bu jaanam wàccu te li ko tee wàcc bariwul kon yéen jërë ngeen def yéen soxna yi tamit ñu ngi leen sant bu baax ndax seenu taxawaay gis nañ ko bu baax a baax ak jàpp gi ngeen jàpp te bàyyiwu leen ñu ngi leen ciy gërëm bu baax a baax di ñaan rek ñu gën a dolli pas-pas bi ndax lee ñuy liggéey muy kër Cheikh Ibrahima Diop Machar yu gee nga xam ne miire woon nañ ko daaw ba miir ba egg ñu def ci lu mat juróom-ñetti millions desaat na yeneen parcelles yoo xam ne dañ ko war a miire te juróom-ñetti pàkk la yoo xam ne dañ ko war a miire waat ndax dañoo programme woon a defar ab plan boo xam ne dañ caa war a def liy war a nekk ci kër gi waaye biñ ci tàggoo sëriñ bi dañ ne plan bi na ngeen ko defar waaye nag su ma sañoon lee ngeen fexe ba téye suuf sa ba mu nekk ci seen i loxo ba noppi ngeen def lu ngeen bëgg a def ngeen doog ko def loolu ci lañ nekk fi mu toll nii xam naa bu liy jàllee danañ xool nu ñuy def ba liggéey bi mën a soppiku. leneen li ci des sama mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi leen di tudd Cheikh Ibrahima Diop Machar yi muy samay ñenn ñi di samay rak ñenn ñi di samay nijaay ñenn ñi di samay bokki bopp maa ngi leen di soññi bu baax di leen woo ci daayira bi dafa am góor gu baax daa waxoon ne di woo sant jàmbur dëkkib gentam lekkub jaxalam rob ko fàtte ko as gor du ko def te am na ci ñoo xam ne kat ñi ngi koy bëgg a def ndax ñi ngi leen di tudd Cheikh Ibrahima Diop Machar te kenn mosu leen a gis ci daayira bi seenu tur tamit nekkul ci carnet bi xuloo ma nag damay wax rek bëgg maanaam ñu xam ne liggéey bi ñun ñëpp ko bokk te nit ki lu mu bokk warta xaar kenn di ko ci soññ maa ngi ciy soññ ñëpp di leen ci woo di ci woo ñëpp te xam ne liggéey bi liggéey bu Cheikh Ibrahima Diop Machar yooyu fan yee rek dama waxtaan ak genn kilifa mu ne ma ku liggéeyu de ba nag bëgg a fayu da nga xam ne yàlla rek ay góor kon nag nañ góorgóorlu bu baax te xam ne lii mooy sunu ndam te Cheikh Ibrahima Diop Machar yi ku ko am waroo dem di xooliwaat lenn da ngaa war a jàpp ci moom te xam ne moom la sëñ Touba booleel te ki sëñ Touba booleeg yow doy na sëkk te mat na lam doon kon maa ngi leen di soñ bu baax di ci woo ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon ñu ngi jéggalu ci jëlaat bi. liggéey bi nag mu ngi nii toll na ci benn boobu nag ku ci dugal sa dërëm yal na la yàlla féete fépp ci barke sëñ bi ku ci fas yéene woo dugal dara te mu dugaloo ko rek bu déwénee yàlla nga ko man jërëjëf kàddu yi am na solo lool Serigne Mouhamadou Diop wax dëgg yàlla daayira bi kot jàmbaar nga ci lool ndax fu nu amee réunion bureau muy njóobeen muy fii danga dawal sa oto ñëw te foo toll yaa ngi koy boole ak say xalaat boole ko yittey sëriñ bi di dem daara ji ak ñëw te loolu Pastef dëgg la te su la neexoon it mën naa am nga def nga doxe neneen wala nga def neneen waaye nag bëggug fay bëgg ngërëm lépp moo ko waral waaye nag da nga xam ne wa na seen misaal ila ma saa wa na sama safa yura lu waaye jëf da nga fayu te mënoo wax ba fayu loo jëfut te pour man li may wax rek ku nekk am na fu la Serigne Touba boole te fa mu la boole daa war a rëy ci yow te ku nekk da nga war a jàpp ne kër ga ko maa fay teel de su ma doxut dara wut a dox te kenn bëggul ñu xool ne la yow nekkoo teel borom Masar te liggéey lii ko borom Masar moo ko teg sa loxo ngir muy nekk ab liggéey te li gën jafe mooy ñu jox la ndigal ndax ndigal caabi la te dañu yëkkati caabi teg ko suñu loxo te liggéey bii nii ci lañ yaakaare defar kër borom Masar ci lañ yaakaar wutal ko bis te loolu suñu poos yi ci lañ war a génn di ko def kon nag képp koo xam ne si
dawoo ñëw daayira ngeen ñëw daayira képp koo xam ne si dawoo matal fexeel ba di matal weeru at mu nekk ñaari junni képp la ñu laaj ñaari junni bu dee wàllum soxna yi ñu laaj ñu laaj ab junni bu dee siyaar bi 4000 francs la góor bu dee wàllum soxna yi ñeent téeméer la te wax dëgg yàlla bu dee wàllum soxna yi ngàcc nga laama ñoom maanaam waxuma ko ngir dara waaye bu ñu bëggoon carnet bi xool ñi matal soxna yi ñoo jëpp doole te loolu wax dëgg yàlla mën naa am tamit jàmbaar dëgg lañ góor ñi waaye tamit ab soññee la te ko di nekk it waroon na ko maanaam ki war nekk si ginnaaw di la jiitu kon nañ takkaat laxasaay fii ñu yàlla boole fii sëriñ bi boole neex nañu lool bëgg nañ ko lool te borom masal kenn mënu ko ci kër sëriñ Tuubaa la mu war a jëf na ko ngir la war a amit am na ko kon ñun ñu ay taalibeem ñun ñu bokk ci moom nañ laxasaayu waat liggéey bi ñu teg ci loxo ñu liggéey ko ku di nekk wane positif wane njàmbaar kon xam naa dañuy wàcc kàddu yi rek buñ julee pare ñu continuer liggéey bi kon xam naa dañuy déglu bu noddee pare buñ julee ba ñëwaat ñu continuer liggéey bi ndax si ñëpp laaj war naa jël kàddu su paree sëriñ bi jël kàddu ñu daal di ñaan. mel ne xëy na lenn ci taalibe yu fekk woon bañ koy jàllale ci ndaje mañ doon def masar ñoo sàkk woon buñ ko mënee fisalaat ci jotaay comme que mooy borom penc mi ma ciy leeral na it ab liggéey la boo xam ne dañ koo sëmb fas yéene koo def ci mbooleem njabootu Cheikh Ibrahima Diop gi ni ma ko daan def la Serigne Touba ñu fësal njabootam yëpp ba ci moom tàmbalee ko ci moom ñu doore woon ko Serigne Abdou Wahab mi nga xam ne moom lañ mujj tudde ndaje mi ñu doon def ca masar ginnaaw bañ ci defee ay gëstu ba pare ñu digaloon ma def ko ay bayit noonu it lay dagaane ci képp koo xam ne mën na may baaxee ay gëstu ak lenn ci dundu njabootu Cheikh Ibrahima Diop gi suñ ci jàppalee rek loolu rek moo des ci liggéey bi ñu mën koo matale ma defoon ko ci bahru tawil waxoon ne bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba ma jóg saddi abyaat kañ fi jàmbaar ju am ngërëm turam waa di sëñ Abdul Wahab Diop ma laqi ndam ma jóg saddi abyaat kañ fi jàmbaar ju am ngërëm turam waa di sëñ Abdul Wahab Diop ma laqi ndam dinaa xamle ak dundam dinaa xamle ay meloom dinaa xamle jaar-jaaram ya ngeen roy ci ay jëfam ku bur sedde sëñ Abdul Wahab am nga cër bu rëy jullit piir la doon saadix sëriñ Bamba dib sangam mu gëm yàlla am tawxiid te man fiq dégg ko tasawuf ja day feeñ ci jëfam ak ci ay waxam borom pas-pas ak pas def la njàmbaar ga raw na xel mësul rocci àlleeram ci lislaam la bay sa sam mësul sànk ay waxtoom du wet mukk foo ko gis mu ngi téere mbaa buy wérd zikkar di wut ngërëm moroomantewul ak kenn ci jikko ak melo rafet juddu dib yaaram niroog jëmm way juróom mu dib sang dib tànneef ci tànneefi yàlla yi bu fees dell ak xam-xam ba kum yar nga daldi xam ku takkook sëriñ Abdul Wahab mii du dof du réer dafay def ci nit njaxlaf yiw ak yewwu ci cim xelam ku màggee ci keppaaram gamat sëkk doon ko jub ngorog doylu ak pasteef la daa tàggatew ñoñom rafet njortu cib jàmbur ba kum yar du yàq nit xanaa taalibeem sax jomm naa xas wala laram oyof toy yiw yaa xëy lewet domm dib sëriñ xajoo ñëpp daawul ber mësul beddi aw nitam oyof toy yiw yaa xëy lewet domm dib sëriñ xajoo ñëpp daawul ber mësul beddi aw nitam mësul gànt daawul ñëpp lu yaakaar di tas ci moom sëriñ Abdou Tabga sax mësul tëj lu ay buntam mësul gànt daawul ñëpp lu yaakaar du tas ci moom sëriñ Abdou Tabga tax mësul denc ay dërëm borom baati nag sañ-sañ la fees dell ak njariñ jubóog yàlla buur moo tax balum ñaan ko loola am ku buur sedd sëñ Abdul Wahab Diop mu sell mii bég ak sant ak góorgóorlu ci jaamu mooy sa ndam ndaxam moom deful laak fayda ngor doylu jom sa war la daa sol ci nopp képp kuy déglu ay waxam ci buur yàlla lay jàppee ci buur yàlla lay bawee lu dul yàlla yónneen ak sëriñ Bamba dub sangam ki fiy jël si ak ki indi milliards yam ci moom mësul xàjjalee dongaam du xeeb kenn ngir dërëm ngëneel tedd nga ak yërmandeem ja moo tax mu féete kaw rijaal yépp kum taxool nga fees dall ak ngërëm dadaa bind taalif roy ci Cheikh Ibra Diop Masar di kañ Bamba ak doomam ya bët dootu gis kemam zikar jàng alquran xasaayid ci daaj yu neex la daa fëgg Cheikh Abdul Ahad muy lu daw yaram xanaa dégg ngeen bandam ya muy jàng dégg ngeen ne diiwaan bi moo tax tey mu mat sëkk am na ndam
mësul wuute ak sangam ba sëñ Mbàkke benn yoon da ko topp biir ak bitti nangul ko ab cëram sëriñ Abdou daawul ñëpp lu sëñ Mbàkke Jóob magam da koo fonk lu mu mas digle mooy jiitu bay sa sam jubóog ñëpp fu mu mas dem ñu waggar ko ngir meloom bëggoon mbokk daan suuxat ko roy leen ci ay jëfam ziyaar naa ko sëñ Cheikh Diop mu baax mii ko wuutu tey di ñaan yàlla buur guddal fanam yokk ak wéram Lamine Bara yow tënkal saway wi nga xat mu ñaan wér ak mucc xéewal barke wër sëkk wu am ngërëm salaatan wa tasliman ala afdalil wara maa al ali wal ashaabi feek jaam di way sangam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ok ñu leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq di ñaan yàlla boole jëggal noo ngi ñëw bi ak ziyaar bi suñu Cheikh Ibrahima Diop mi nga xam ne moo toogee jotaayu Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari noo ngi ñaan suñu borom guddalu fanam te wéral ko te kattanal ko ba mu yeggali naal yi mu sumb ànd bokkam waaye ànd ko bokki taalibe yëpp bi barakati Cheikhina Ahmad al-Khadim noonu la ñu nuyoo njaboot gi yëpp rek bàyyiwuñu kenn xam naa dañuy bañ a lim jataay bi di gudd waaye fàttewuñu kenn ñëpp nuyu nañ leen ziar nañ leen di ñaan yàlla bu déwénee ñu toogaat fii di ko defaat te kenn bañ a manqué ak Cheikh Khadim kon mu mel ne daayira bi yaakaar naa ren mooy ñeenteeli at bi ñun nag ñu kon ñu lu jëm ci wàllu finance maanaam kees gi te aj ñu koy leeral mu mel ne ren am nañ ci fukki daayira ak benn dajale nañ ci 533 550 mu mel ne tey jii ci réunion bi dajale nañ fi 129 250 waaw wax nañ ne tamit waa bitim réew yónnee nañ fi 1 million waaw kon loolu yëpp soo ko boolee day nekk 1,700,635 waaw 1,700,635 kon daal waxtu wi ñuy àddoo ngeen di teewlu li ñëpp xam ne kees gi moom looloo fi teew 1,700,635 francs maa ñu ngi jégalu bu baax a baax nag ndaa fekk waxam mbooloo taxul ñu tàmm ko lool. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a rafet ci nuyoo yi di leen sant sa cant dalee ba fa mu yem di ñaan ci barkeb Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yàlla sa borom nangul leen jëf yépp te jéggal na mboolem rëcc-rëcc yi yàlla mën na ko yàlla na ko def. maa ngi sant rakk yépp di sant doom yépp di sant taalibe yépp ak xarit yi fi teew ak soppe yi ak dëkkandoo yi ak am di jàmm yi yépp maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax di jiital ci cant googu gannaaw ba nu sante yàlla suñu borom sant yonant bi sant Serigne Touba sant Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari kon cant googu ñu ngi ci jiital Serigne Cheikh Bayla Diop di sunu rakk di ku baax di ko xam ne moo sos lii te yonent bi daa wax ne képp ku sos lu baax am nga yool ba am nga yoolu ku la ca roy kon nag yaakaar naa ne li ko ci roy tey jii bu ko yàlla fayee lépp ak xolam dana sedd yàlla na ko fay ci barke Serigne Touba di sant nag mboolem rakk yi waxoon naa ko ndax li yàlla def fii ci baaxu Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari bariwul ci kër yi yu mu am Serigne Cheikh Bàcc wax na ko léegi kër goo xam ne
xam nañ lañu bokk ànd lañu war a bokk benn baat bokk di dóorandoo bokk di teggeendoo loolu boo doon seet kër yi boo ci génnee kër bii ya nga cay teg du bari lool ñee dañuy jëm fee ñee jëm fee waaye noonu yàlla baaxe na nu ci baaxu sëriñ bi suñu lépp ànd nekk benn yàlla sax faw gannaaw loolu may soññi sama bopp di leen soññi ak fu fi waay mën a nekk ñu nekk ci biir réew mi nga xam ne léeg-léeg ay gan la ñuy doon Touba waaye seen wàccuwaay dëgg-dëgg nekkul biir Touba ak ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaye ñu ngi leen di dénk liggéeyu Cheikh Ibrahima Diop Massar bi nañ ko gën a fonk na ci kenn ku nekk di def loxoom ndax Serigne Touba daa wax ne ñetti taalibe ñoo ko topp ñetti taalibe yooyu nag kenn ku nekk fa nga féete day ca xool sa bopp loolu moom maa ko wax maa wax ne kenn ku ne day ca xool sa bopp waaye sëriñ bi dafa wax ne ñetti taalibe ñoo ko topp ki nga xam ne da ko jox boppam di jaamu yàlla di ko liggéeyal nee na kooku day dana tàbbi àjjana te du am isaab fii ci àdduna du ko am àllaaxira beneen bi mooy ki nga xam ne dafa jébbalu ci moom di ko liggéeyal waaye jaamuwul yàlla nee na kooku day dana tàbbi àjjana waaye gannaaw buñ ko isaabee ba noppi keneen ki nga xam ne dafa jébbalu ci moom nangu koo liggéeyal nanguwut a jaamu yàlla nee na kooku de mi ngi ci fer bu nëbbu loolu nag kenn ku ne mën nga koo xool sa sëriñ diw bu ñu waxee nga ne sëriñ diw te sëriñ diw bu wootee doo ñëw bu liggéey loo doo liggéey bu laajee doo joxe ah jaamoo yàlla na nga war a jaamoo yàlla itam kon kum nekk ci yow na nga xam ne li sëriñ bi waxoon yow yaa nga ca ñu góorgóorlu bu baax Cheikh Ibrahima Diop Massar la nu am moo dox suñu digganteeg Serigne Touba te Serigne Touba defal na ko lu doy sëkk loo xam ne ñu ngi ko defale ci taggam yi nga xam ne moom la koy tagg defal na ko ci lu rëy loo xam ne loo xam ne nit liggéey na ba tàyyi te mënu ko cee am tagg yam koy tagg sëriñ bi wax na ne Sëriñ Touba day ab jant la boo xam ne jantub dëgg la boo xam ne dafa fenk ci ñëpp bi mu fenkee ba ci ñëpp nee na caaxaan day dem na dem goo xam ne kenn naatabliwu ko dëgg itam sax na te duutu fi jóg mu ne moom day nekkoon naa man di aji gëmmentu ku naa raqoodan faaye xaasin faaye xasana fal yow ma lam yabxi min yow min wa min wasani sëriñ bi nee na man de damaa nekkoon mel ne kuy gëmmentu waaye nag aji yow dikk yeema bi mayee nag tey jii moom dara desatu ci man ciy nelaw waxuma laa nag gëmmentu te loola mooy sëriñ Touba sëriñ bi wax na ne sëriñ Touba mii addiyatillahi lil agwaali jumlatiha baawul mataa bi mu xiimal fardi wa sunnani nee na sëriñ Touba mii addiya la joo xam ne yàllaa ko wàcce jox ko bindeef yi mboole bindeef yi nag nee na sëriñ Touba mii mooy buntu tuub bi te mooy ki nga xam ne mooy taxawal farata ak sunna nee na moom day mi ngi koy addiyaal ay tagg te nee na tagg yi mu koy tagg day yaakaar na ci suñu borom Sëriñ Touba fay ko ci benn tagg bu nekk kenn géej nag looy wut ma nga ca kooku nag ko ànd ak moom sam xel war naa daal bu baax a baax wax na ne Sëriñ Touba nuurun li kulli muhtadin nee na mooy leeru képp ku jug de ak leer la ci képp ku jug waaye naarun li kulli muhtadin waaye nag li muy leer ñeel ñu jub ñi sawara la day ñeel képp koo xam ne maanaam danga koo noonu desul li kulli muqtadi nee na mbégte la ci képp koo xam ne danga koy roy xaysul li kulli mujrimi nee na sëriñ bi
gar la ci képp koo xam ne da nga di kàccoor. dégg nga sëriñ bi wax na ne badat samsun badat fii samahil qitaliatun fa amsaqal batilul maruf samani wax naa boobu kunaara qoodan faye xasana fal yawma lam yabxi min yawmin wa min wasani abdiyatullahi amdi ilay qadinta waar joo jawaaran min humis la buhóori. kon sëriñ bi li mu nu digal nanu ci sax, li mu nu tere nan ko bàyyi. man nag as ndongo laa ci biir, waaye maa ngi digal sa bopp di digal mboolem koo xam ne yaakaar nga ko liggéeyam bi na nga ci taxaw, ndax liggéeyam bi buñ ko liggéeyee ba mu taxaw suñ ndam lay doon, te it ndamo yi ñu nu fete gannaaw moom lay doon, ab soññ lay doon ci ñi nga xam ne maanaam ñoo nu fete gannaaw. Sëriñ Tuubaa nag am na mbokkum taalibe mu doon dénk, waaye da ko wax ne na ngay ragal yàlla. wax wa moom wasilatul ula wal karami wa huwa wasilatul huda wa nihami. mu ne ragal yàlla moomu kerkeraan la goo xam ne day yóbbu taalibe bi ci kawe, wala jaamu yàlla bi ci kawe ak i tedd nga. nee na mooy kerkeraan bi nga xam ne day yóbbu jaamu yàlla bi ci ak njub ak i xéewal. wala si yaxiila dal mamaati wal xabri wal asri min alhaafaati. ragal yàlla googu Sëriñ Tuubaa nee na mooy li nga xam ne day fegal jaam bi waxtu woo xamee ne dem na ba tollu ci dee wala bàmmeelam wala bésub pangirma. nee na ragal yàlla googu mooy la nga xam ne moo koy fegal ay gàkk. wala si yuhdi ilal jinaani wa yurhidul abda ani niiraani. ragal yàlla googu mooy ki nga xam ne mooy ñot di jaam bi jëme ko ajjana, waaye mooy ki nga xam ne moo koy soril sawara. kon nañu sax ci ragal yàlla. kun fa kun aqi mutaidan fi taqwa wa astahi min mawlaaka muwassifa. nee na nga ragal yàlla yow sa mbokk mi, ndax nee na ragal yàlla kat mooy li nga xam ne dangay kersawoo yàlla ci foo xam ne nekku fa. boo nekkee ci biir nit ñi na ngay kersawoo yàlla, boo wéetee yow dong na ngay kersawoo yàlla. looy bëgg a def xamal ne yàlla mi nga lay gis, gannaaw da ngay bañ bindeef gis la, xamal ne yàlla kat mi ngi ne jàkk ci yow ci ñaari bëtam. nee na soo ko defee da nga làq ak sellal. laa taltabis nafan wala naxsa darar illa min arrahmani fatil basar. nee na bul làmboo ay njariñ nga jóg rek di wuti ay njariñ. nee na bul ragal itam lor lu dul ci yàlla suñu borom mi nga xam ne moo bind bindeef yi. kon looy bëgg ko ci yàlla, looy ragal ko ci yàlla. yàlla moom mu nga xam ne du gëmm du nelaw te moonu gën a jege suñ buumi xol, nan ko ragal bu baax a baax a baax. dafa xaw a guddi ba xasaay bi gudd na lool duñ ko mën a jàng lépp, waaye li te mujj mooy bu fekkente ne yoolu jëf daf laa rëcc, na nga fexe kon yoolub cant daf laa rëcc. bu fekkee yoolub cant bu la rëccee, nee na nga fexe kon ba dabu ko ci yoolub muñ. yoolub cant bu la rëccee, na nga fexe ba dabu ko ci yoolub muñ. ak jaam day muñ, inna allaha maa saabiriin. kon nu bokk góorgóorlu bu baax te ragal yàlla te sax ci ndigal Sëriñ Tuubaa yi te liggéeyal Seex Ibrahima Diop Nasar mi nga xam ne mooy suñ bunt ci Sëriñ Tuubaa. bu ëllëgee moo nuy seere Sëriñ Tuubaa yow mën na doo ko nu naasi ku lax naa si bi imaamihim. bu ëllëgee bu nu Sëriñ Tuubaa di fay day wax ana Cheikh Ibrahima Diop, mu ne maa ngi nii. ana sa ñoñ, mu ne ñu ngi nii. mu fay Cheikh Ibrahima Diop mu ànd ak ñoñam fa mu leen di dëkkal mu dëkkal leen, ndax loolu la yàlla wax. yàlla nee na yow man xiyaam kenn ku nekk ci sa njiit lañ lay fay, te nañ lay woo dañuy laaj sa njiit nag ndax digaloon nga leen, mu ne digaloon naa leen li nga digaloon. ndax tere nga leen, mu ne tere naa leen. mu ne kon de wàcc nga, ñoo ci des. yéen ndax digaloon na leen, ñu waaw digaloon nanu de. ndax tere na leen, ñu ne waaw tere nanu de.
ndax ba mu leen digalee defoon ngeen foofu war amu fa ku deful woon da ngay wax ne man de defuma woon ndax tere woon na leen koo xam ne maanaam bañ la teree da ngaa lànkoon bañ a bàyyi amul war ndax yàlla suñu borom day taxawal sa jëmm ji tax sa cër yi kenn ku nekk mu jox ko aw laaj muy wax boo deful woon da ngay wax ne defuma ku ne defuma mu ne kon de yow wàccoo ku ne def naa mu ne yow de wàcc nga demal sa kilifa nga ne demal ànd ak moom fu mu jëm nga jëm nga ne man de bañ ma digalee defuma woon mu ne yow day kon am na keneen ku doon sa kilifa jaaral nii ci wàllu càmmooñ gi la ca soob suñu borom loola la cay def yal na nu yàlla boole ci ñuñ ndeyjoor ña te bañ noo boole ci ñuñ càmmooñ na yal na yàlla dogal ñu daje fi daje yi ay daje ñi feebar yal nañu wér ñi ñàkk yal nañu am ñi seen xol di taradut maanaam di dang-dangi yal na suñu borom dalal seen xel bu baax a baax dalal seen xol barke Sëriñ Tuuba barke Cheikh Ibrahima Diouf al-Mashari la wax ji melul ni mu war a mel xëy na waaye lu ci dëng ngeen jéggal ma ko xam ne dama tëlee wax waaye li sama xol ëmb ëpp na loolu cant gi itam ëpp na fees na dell sama xol waaye nag nañu góorgóorlu ci liggéey Cheikh Ibrahima Diouf man day liggéey bay ñor na ma lool ñi nekk Kajoor nañ ci góorgóorlu ndax carnet bi kat li ci nekk ci waa Kajoor néew na lool te Cheikh Ibrahima Diouf ma sa dooleem ci li ci ëpp lépp Kajoor la te li ci nekk ci waa Kajoor fii ci carnet bi nga xam ne mooy liggéey Cheikh Ibrahima Diouf masal bi néew na lool damaa bëgg nag fépp fu waay nekk te bokk ci Cheikh Ibrahima Diouf al-Mashari mu xam ne li ko boole ci Serigne Touba moom la ñuy liggéeyal mu góorgóorlu ci bu baax a baax maa ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf jasakumullahu xayran yàlla na saa borom fay leen li ngeen liggéey te yàlla na ñu jox ak cawarte te jox nañ koom ba nu mën a liggéey li nu bëgg a liggéey ci barke Serigne Touba barke Cheikh Ibrahima Diouf al-Mashari jërë ngeen jëf jasakumullahu xayran ridwaan maliki balba alayhi summa alayhim ridwaan maliki balba